seetaan ci seen site bi di Natal TV nee naa leen mujjee génn gën a xew tey nag ñu ngi fi dalal Mouhamed Alla Diop di ndaanaan kulli fadrin kenn dootu ko présenté sur le plan international xale bi dafa ñëw persévérer. Asalaamaaleykum chers amis téléspectateurs dal leen ak jàmm ci seen émission bu bees éducation et tendance alors pour seen émission bi ni de man ak samay collègues ñun dinañ waxtaanee ak yéen li am ci éducation bi loo xam ne mën naa am parents yu bari xamuñu ko ak tendance bi xale yi adapté alors pour waxtaanee émission bi dinaa ko waxtaanee ak samay collègues alors dinaa passer parole bi samay collègues Dada ak Chakina alors dina passer parole bi d'abord à Chakina pour me présenter après mu passer parole bi Dada. Merci Fatou kontaan naa si li ma bokk ak yow plateau moom man la Chakina Cissé mu fas yéene nekk ak yéen si plateau bi éducation et tendance sur Natal TV je passe la parole à ma collègue Dado Diallo. Ok merci beaucoup mes collègues kontaan naa trop partager plateau bi ak yéen ñi sur l'éducation et tendance. Man Dado Diallo votre animatrice maa ñëw fii ci Natal TV chaîne bi xew ci jamono pour teg débat bi inchallah. Alors pour éducation et tendance ñu ngi gis ne semaine yi yëpp ñu ngi gis cas noyade yu effroyable voilà xale yaa ngi dee en mer de façon déraisonnable alors yéen samay collègues loolu lay xalaat ci loolu. waaw man donc dama naan est-ce que parents yi gis nañ réellement li seen doom yi di liggéey man loolu dafa ma poser question. Bon, je suis pas d'accord parce que am na parents yoo xam ne lu seen doom lu leen neex seen doom rek neex na leen dañuy bàyyi seen doom yi ñu dem fu leen neex di def lu leen neex tamit. Oui tout à fait mais mën nañ jàpp ne aussi lépp du responsabilité parents yi parce que gis nañ ne fii Sénégal parents yëpp ay jàmbaar lañ dañuy xëy suba ba ngoon di wut lu ñu am di liggéey di def lu ñu mën donc parce que à un certain âge aussi xale la mais à un certain âge dafa war a am responsabilité de soi xam ne lii la sama parents yi de lii laa war a def donc dem ay géej yooyu noonu je sais pas si tendance bi la wala qu'est-ce qu'il y a parce que la plupart moyens yi ñuy gis yëpp xale yi dañuy jàngi ba wàcc parce que gëwuma ni y a des parents yoo xam ne dinañ bàyyi seen doom ñu tàggu leen plage ñu bàyyi leen ñu dem. waaw man d'un côté damay d'accord ay yow mais benn côté duma d'accord yow xam nga ndax lan parce que man dama naan yow nan ngay juree sa doom mu tàggu la jàngi yow lijjantiwoo sa doom nan lay liggéeyee yow bu xëyee tàggu la guddi nga koy gisaat si biir kër gi yow xamoo sa doom soo bëggoon lu muy liggéey da ngay gis benn parent boo xam ne doom day jàng si école day nekk si école bi ba école tëj parent du xam école du xam doom bi ban école lay jàngee moo tax léegi te xale yi dañoo am liberté boo xam ne mooy loolu lu leen neex def si dëkk bi donc dama naan xale yi tamit ñoom est-ce que ñoom dinañ xalaat seen ëllëg parce que tamit nag ak dëkk bu neex bi defe naa doo xool sama di ko sacrifier mais parfois day nekk seen comportement ak tamit ñi ñuy àndal loolu tamit da siy jouer trop. tout à fait Chacun loo xalaat si loolu. Bon, je suis d'accord avec elle mais bon d'une part nag tamit du si kii kese mauvaise àndandoo yi tamit mën naa wax mu ngi si ak plus de parents yi tamit am na ñoo xam ne dañuy sonn nekk si seen bëgg-bëgg doom yi moo tax des fois tamit duñu am temps pour dem xool seen doom yi nan lañ nekkee école ak ñoom seen d'autre part foofu rek laa mën a jàppee. Man moom franchement je me dis que je jette pas tout sur les parents franchement parce que y a des parents très très responsables genre tu as été élève j'ai été élève gis nañ li xale di def et tout personnellement fii ñëpp nous avons certainement eu à donner des excuses yoo xam ne c'était pas vrai du tout y a des parents yoo xam ne dañ lay topp d'arrache-pied pour xam li ngay def li ngay lijjanti mais je me dis que soo bëggee def dara tey jii nii say parents mënuñu ci dara parce que mënuñu laa topp en fait mënuñu xam li ngay def y a aussi d'autres pas comme ni ngeen ko waxee mauvaise fréquentation mais je me dis que nit ku nekk yaa xam sa bopp en fait mën nga ànd ak ku bon mais terewul aussi nga baax parce que plage instant bi ni li muy def war naa yee xale bu nekk parce que les parents souffrent mënuñoo xëy soo ba moom di liggéey franchement ñu jékki-jékki annoncé leen de terribles nouvelles telles que say parents dee tel que sa doom dee na wala truc genre parce que récemment à la plage Cyprès de Mbao il y a eu 13 morts. 13 morts. Alors ça c'est un cas inquiétant la plupart yëpp pour brevet lañ jógee brevet scolaire BFM
Donc vous voyez, le Rex c'est un cas terrible, imaginez-vous. Bon, je me dis que loolu tamit de responsable parent kese des fois professeurs yi ak censeurs dañ ci am seen responsabilité parce que tey jii élève su jógee brevet wala un truc du genre nee leen carrément dem leen ñibbi wala nga woo ku nekk sa parent ne ko heure temps laay wàcc ndax élève bi di pare brevet dañ ñibbi si heure boobu parent dinañ jël seen responsable mun a xam seen doom fu mu nekk mais jógee naa brevet rek nga dem kii c'est pas sûr quand même. Oui, tout à fait. non man xam nga mooy problème bi parents yi c'est vrai que ñoo ngi def seen lépp luñ mën mais tamit da ngay gis parent boo xam ne yow responsable moom amul benn comportement boo xam ne doomam dina ko mën a xool da ngay gis da ngay dugg si kër nga gis comportement parent bi yow yaay wala papa nu mu comporté mais xale bi tam bu génnee est-ce que dina am comportement si mbedd mi loolay problème. non des fois parents dañuy def lu ñu mën imaginer tey jii sama parent mën na jël sama portable def si accès parental imagine ma jël benn application sama application xam bëgg ma samay parents yi gis ko ma def ko si biir des fois da nga xam ne xale tamit technologie bi mooy loolu. mais ma xam ne laa comprendre pourquoi ñu jël téléphone di ko jox xale yi ñu ngi gis xale boo xam ne da lay wóor ne ay 11 ans la am 12 ans 13 ans yow parent bi nga jël ko dugal ko xam ne ñu ci réseaux sociaux lépp lu waaye dugg la plupart moo la si dugal yow nga jël sa doom nga jël téléphone bu bees surtout iPhone nu mu cher nga dem jox ko mais xale bu génnee day xalaat pour def lu bon bu gisee ay morom dem géej mais pourquoi pas day ànd ñoom géej mais loolu tam problème la. Oui, tout à fait. Il y a tous ces problèmes évoqués, donc on peut en parler. Mais je me dis que nous sommes parents, ils font tout ça pour juste nous faire plaisir en fait. Mais en fait, personnellement, je prends un exemple sur moi. Je fais des erreurs comme tout le monde. On a eu à faire des choses, on a eu à demander des permissions alors que fini dem ak li ñuy wax c'est pas pareil du tout. Mais il y a une chose, évidence boo xam nit daa war a xam boppam. Tu vois, parents yi soo gisee parents bu yëkkati iPhone jox ko doomam wala truc genre. C'est juste parce que on peut dire que c'est ça la tendance en fait, comme il évoqué. Je me dis que parents bu defee ba doom ñi xaritam waaye am iPhone des fois tamit loolu moo lay sutural. Tout à fait, mais ça aussi c'est de la tendance en fait, comme je le dis. Parce que à 1 an, tu vois des enfants traîner avec des tablettes. En fait, c'est la tendance. À 11 ans, 12 ans, les enfants ont des téléphones, ils se débrouillent bien. L'autre aussi, des causes aussi chute des notes. Ça aussi, c'est une évidence. Genre, nous avons des problèmes de concentration dans les études. Nous tombons dans la débauche. Tout ça, c'est technologie, mais je suis pas d'accord là-dessus. Parce que bien vrai que les jeunes aujourd'hui utilisent la technologie de manière seulement pour se divertir. Mais il y en a ceux qui l'utilisent pour savoir ce qui se passe réellement dans la vraie vie, n'est-ce pas? Oui, tout à fait. Mais le problème en est que la technologie, gars, nous peut utiliser pour une bonne raison. Mais Taïdini, c'est plus pour gars, ils l'utilisent plus dans la mauvaise voie. Parce que Taïdi, technologie, ça chute les notes. Si tu vas dans les écoles, les élèves chutent n'importe comment. Taïdi, toute notre vie, c'est ça. C'est les téléphones en fait. Toute notre vie, c'est les téléphones. Et les parents, malheureusement, ne peuvent pas nous contrôler. En fait, pour une bonne mise en cause, je me dis juste que il faut éveiller la conscience des jeunes. C'est ça le problème. Jeunes, ses parents, ils se décartassent. Ses parents, ils sont ses parents, ils font tout pour eux. Donc, du TikTok, nous annoncer les que des voilà truc genre, c'est affreux. Donc, nous venons pour nous mettre tout il y a des piscines, il y a des endroits beaux, il y a tout, il y a des plages privées aussi. Donc, nañ jéem a góorgóorlu jéem a xam seen bopp aussi jéem a dimbali parents et tout parce qu'ils font de leur mieux. Alors ouais léegi da ngay defar tout le temps parce que yow yaay modérateur bi yow da ngay defar muy tout le temps. D'accord. léegi continue alors Dado, je sais pas si tu partages ma propre opinion, mais moi je me dis que je suis contre le fait que l'union nous jette sur le dos des parents. Vous voyez, parce que nous sommes tous jeunes. Nous savons li xew ci dëkk bi, xam nañ li xale yi def aussi.
xam nañ ne parents yi topp nañ ñu ba ñu sës mais c'est un peu ambigu de leur côté entre le travail l'éducation et tout donc je sais pas yéen seen xalaat mais man loolu mooy sama xalaat. mais sànq dégg naa bu baax ngeen ne tendance moo tax parfois wala bañ kii ñee sa doom moom moo tax ngeen jël téléphone di ko joxe mais xamuñu parents yi li ñuy def noonu dañuy sacrifier seen doom nekkul question xam nga xale loo ko tàmmal jeex na yow xale boo ko tàmbalee que ne moromam am na téléphone yow fu mu jaar day am téléphone xamoon ne li nga def yaa ngi koy doon ba pare tàngaay bi di ñëw la mooy lu bari xale yi di la xam nga nag lan parents yi dañoo taayal dañuy toog seen biir kër bañ biir wi ñu dàq xale yi leen génn leen ngeen dem foofu ñoom amuñu conscience que ne xale yi ñuy dàq ñoom seen xel nekkul fu leen rek ñu dem géej parce que gis nañ seen morom yi di football bu yàgg dañuy dem géej te ñoom bi ñuy def risque la ñoo ngi risqué seen doom yi. Et tout à fait, pire encore, les vacances n'ont même pas encore commencé et nous avons ce taux élevé de noyade. C'est ça le pire et c'est inquiétant. Il est temps qu'aussi, État bi juksi, État bi aussi sécuriser plage yi parce que aussi mort yi nii c'est catastrophique en fait. Alors Chakina loo si xalaat. Bon, je suis d'accord avec vous, mais juste que nous tout dit, parents yi tamit moom dañuy def tamit ñoom wax dëgg yàlla du ñu mais des fois tamit je me dis que est-ce que de manière bu ñuy éduquer seen doom yi est-ce que tamit moom leen war a revoir là ci seen côté beneen. Tout à fait, tout à fait. Nous remarquons aussi une mauvaise éducation, une très mauvaise éducation des parents parce que pour certains parents éduquer leurs enfants c'est les pourrir. Vous voyez, répondre à leur moindre caprice, ça aussi, parents aussi, ils sont à blâmer. Donc, parents aussi, nous sommes assidus si éducation. Donc, alors, sur l'émission, dans le plus vaste des sujets, noyade, parce que ça nous inquiète vraiment. Alors, Chakina, ce dernier mot pour clôturer l'émission. Moi, bon, j'étais contente d'avoir partagé ce plateau avec vous. Émission bon, je passe la parole. waaw dina wax ne kontaan naa bu baax a baax passé émission bi ak yéen ñii mais quand même bala maa tàggoo na dafa am ñeneen ñu ma àndal parce que dafa am ñu àndal ànd nañ seen biir rasul doole góor mu nekk cité Mixa di wax ne képp ko soxla 100% naturel la amul benn danger dina wax ne mën ngeen di ñëw incha allah lépp li ngeen soxla di ngeen ko am numéro baa ngi nii 77 33 927 13 21 incha allah ku si woote rek dinañ la indil ba foofu dina wax ne kontaan naa bu baax man Dado Diallo votre animatrice maa ñëwoon fii ànd ak sama ñu ñaaw ñii à très bientôt si seen beneen numéro incha allah. Tout à fait, comme nous avons dit, sponsor leader. Alors, n'hésitez pas à passer vos commandes. J'espère que nous voulons expliquer numéro Baini sur la pancarte. Alors, produit naturel dans les gorges, ça renforce l'efficacité. Ça, c'est très fort. Alors, Bailen c'est triple XL et tout, et utilisez votre nouveau produit. Alors, nous avons chers internautes, si c'est un TOI, si suivi bien amal. Franchement, émission, j'espère que ça a été à votre portée et j'espère que d'une éveiller cette conscience pour pas. Alors, chers parents, chers élèves, chère jeunesse, alors hier ou l'aile pour part si les gens de grâce les parents et aussi parents de grâce revoyez votre éducation. Merci Benenion sur Benen rubrique si c'est une émission encore avec vos animatrices préférées sur Natal TV. Merci. xarit yi ñuy seetaan ci seen site bi di Natal TV nee naa leen mujjee génn gën a xew tey nag ñu ngi fi dalal Mouhamed Alla Diop di ndaanaan kuli fadrin kenn dootu ko présenté sur le plan international xale bi dafa ñëw persévérer